mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan fii ci naataange làmb ji ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñoo ngi fii ci buun fekk si fi benn champion ñu koy wax Kang-Kang bu ndaw mu dëgmal combat le 1er juin incha allah ñu war cee waxtaan ak moom Kang-Kang bu ndaw dañ koy bàyyi mu nuyoo buñ paree ñu doog a dugg ci waxtaan bi Kang-Kang nuyu naa la. waaw ginnaaw baatu onze billah bismillah ne wàllu yàlla ñoo ngi nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa Boune di nuyu waa Bawol di nuyu sama gars yi Pape Malick ay Momo ay Ousmane yeneen booy yëpp di nuyu waa sama dëkk bu baax waa Ngaraaf waa Bawol bi yëpp daal commune Ngogom ñëpp maa leen di nuyu waaw ak waa Sam-Sam xam nga sama gars yi nekk foofu noonu di leen bëggewaat bu baax a baax a baax waaw di leen wax ne la mooy noonu quoi. waaw Kang-Kang bu ndaw nuyoo bi am na solo ngay waaj combat le 1er juin nga war a bëre ci journée Ouzin Production nga war a bëre ak kan. maa ngi war a bëre Xës Junior quoi. Xës Junior. waaw mooy loolu. Xës Junior bu Géejawaay. bu Géejawaay waaw. moom nga war a bëreel. waaw moom laa war a bëreel. di nekk suñu premier combat. waaw waaw di si ñaan nag yàlla suturaal ñu defal ñu si ndam. te incha allah gëm na ne dañ koy am quoi. dañ koy jëli di quoi bu soobee yàlla. Kang-Kang bu ndaw combat bii nga dëgmal mu nekk sa premier combat noo koy waajee. waaw dina xaw na métti quoi parce que làmb mbër bu ndawam day xaw a métti mais garaawul quoi parce que moo lii ak làmb ñoo ànd quoi waaw premièrement bi day métti mais après li si kanam day neex quoi bu soobee yàlla loolu lañ gëm. Kang-Kang bu ndaw ñu gis nga débuté ci làmb ñu gis nga tuddee sa bopp Mor Kang-Kang lan moo waral tur bi Mor Kang-Kang ji lan moo ko waral te yow buun nga dëkk donte nag bokk ngeen Bawal mu dëkk Bawal nga dëkk Bawal mais buun nga nekk moom mu nekk Colobane soree ngeen trop ñu gis nga tuddee sa bopp Mor Kang-Kang romb fi mbër yu bari lan moo waral loolu Kang-Kang bu ndaw. waaw loolu boo ko gisee mooy maanaam Mor sunu grand la sunu mbër la bu baax boo xamante ni mooy loolu amaana sax sama bopp sax tuddee ma ko sama bopp carrément mais booy yi ma gën a xam gën maa jege ñi ñoo ma ko tuddee quoi ci bëre beeg ci yenn affaire yi quoi ak fecc meeg yooyu noonu moo tax gars yi gën ma ko kii ma ñëw rek bàyyi ko affaire mu jàll quoi waaw ba pare nag son lii bi nu mu tuddee tur bi ñu tudd ko rek jigéen yow nu quoi mooy loolu ñu ko tuddee ba léegi amaguñ si defet quoi si mbapat meeg yooyu noonu. jot ngaa bëri mbapat. waaw jot naa bëri mbapat. ñaata combat mbapat nga bëre. combat nommé yi nii. waaw non man tournoi nag laa ëpp lu ma doon bëre quoi. tournoi Bawal nga doon bëree tournoi wala fii. nga Bawal laa doon bëree tournoi yi. Bawal suñu côté dëkk waaw. li nga fa bëri ci ay tournoi bëri na. waaw bëri na moom macha allah. mës nga jël foofu tournoi. waaw tournoi yi du jeex ma fa jël du jeex drapeau yi mooy loolu de. waaw ay ñaata drapeau yooyu. non drapeau yi mënu ma ko lim. déedéet laa mënu ma ko lim. waaw ñëwoo fii du ñu napp naa ñu jël na ay drapeau. non xalaatuma loolu boo génnoon boo ñëwaat Bawal. man bëre daanaka ma bu nekkee xale laa ko commencé ba léegi nii. waaw xam nga rek moo yi gisee ñu yéex a dugg si nii sax ay mbir mais lépp lu jot rek yomb waaw mi ngi soog a jot quoi waaw noonu la demee nag. léegi dañ lay bàyyi nga woo waa Bawal waa Boune. boo defee ñu tëj. waaw di woo waa Boune nag bu baax avant tout may waxaat Petit Niang maa ngi koy ñaanal sama grand la sama mag la gis naa ko taxawaay bu ma taxaw si làmb bi. Petit Niang waaw. Kirikou tamit maa ngi koy ñaanal ndam bu baax ñaanal rëm sama gaan combat yàlla may ko si ndam ak sama bëre yi war a bëre ginnaaw suba Mohamed Jafar ak kan sax Séni ak laay bu gàtt sama yeneen gars yëpp daal képp ku am combat si écurie bi yàlla na la yàlla may ndam waaw mooy loolu daal di waat nag sama gars yi ñu ñëw jàpp si bu baax a baax waaw sama grand kooku mënuma ko lii ba pare fàtte ko xam nga mooy loolu ñagas aw ma fayam. ñagas 1 sama mag la ñoo bokk lépp ñooy ànd si lépp di wax taxee loo waaj doyul ñagas añ si sa kaw te day mooy loolu benn yow ak ñagas sore wala ñagas day yow da ñagas day bëre nga xëy suba war a bëre. waaw noonu la demee nag ñagas day ubbi rek jox ma tëj après ñu dem julli jee ko dëkk boo ko waa yaa ma gën a xam waaw loolu la benn jooy la rek bu ñagas paree rek na ma jox man ma libéré li ci des quoi gars yi mooy loolu waaw nag di woote nag gars yi ñu ñëw jàpp si parce que affaire yi dafa métti quoi métti na torop waaw du mel ni nag su monsieur le maire waa Ngogom monsieur le maire nu mu tuddati sax Pape Momar Ngom waaw mu ñëw jàpp si sama yeneen gars yi waa États-Unis sama gars yi Demba Ndiaye waaw moom ñëwoon na mais na ñëwaat waaw mooy loolu ay Pape Diouf sama gars yu nekk foofu Pape Badiane xaalis bëri la ma may ay Baye Mbar gis nga man li may damay juum yeneen kii nu mu tuddati ñoom Abdou Sène Khadim Laat Faye Papa bu laal ñëwal si làmb ji man maa la woo sa doom waaw ak Papa Khalid yéen ñëpp ñoo leen ngeen jàpp si làmb ji su ma limee rek damay juum Abdou Ngom Cek
waaw yow kenn du la wax ñëwal nga jàpp si yeneen gars yëpp ñu ñëw jàpp si yaa ma gën a xam parce que làmb moom lenn rek la gars yi di woote fi mu toll nii muy mbooloo bu ngeen ñëwee jàpp si biir yi mooy loolu la fa am yëpp ñoo la fay neex ñun ñoo ko fay def jàpp ko mu jeex incha allah. waaw di woowaat nag waa Colobane bu baax a baax mafia Mor Kankang bi di leen woo bu baax a baax su mel ñoom Thiaw Essar ay ñoom Sook donte miinu woon miinanteewu nu noonu sax mais ay jalaaw trompeur keroog ñoo jugandoo Bawol ah waaw di leen woo ngeen ñëw jàpp si combat bi ngeen ñëw taxawunu waaw ak suma papa Saliou Ndir waaw père ñu ngi lay woo ci làmb ji nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax di santaan nag sama grand bi mama maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak Ibra Fall ak Pape Malick nii aw ma seen fay parce que Seydina Mouhamed ak Mbar otom la taal fi yóbbu ma bu Bawol ak kii nu mu tuddati Ousmane yeneen gars yëpp billaay walaay taalaay sama garage galandoo yi Fass Mbaaw Texaco nu mu tuddati sax télé bu bees gars yi yëpp maa leen di woo di leen wax nag ngeen ñëw jàpp si bu baax Mor Kankang gisaguma la nag Thomas waaw maa ngi gis yeneen affaire yi mais gisaguma la na ñëw xaalis bi lamb bër mu ndaw dafa miti na ñëw quoi waaw di sant nag gaan di la sant yow moo yow xam na ni mu demee yëpp gis nga ni mu demee waaw mooy loolu maa ngi sant ñëpp Assane ak Khadija Khadija waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm yaa ma gën a xam waaw noonu la demee quoi Khadija borom mbaxalu Saloum beeg bu tooy beeg yëpp kenn du la wax waaw nag di wax sama gars yi nag mooy loolu quoi ñu ñëw jàpp waaw yaa ma gën a xam waaw di woo Asumbay bu baax a baax si làmb borom sam-sam yaa ma gën a xam di santaat nag sama waa gaale bu baax a baax fi ma nekk fii nii muy Baye Dieye waaw maire Faye waaw xam nga ak maire Fall maa leen di sant bu baax ak waa gaale bi yëpp waaw rawatina nag ñoom Zal ay rëw su ma limee damay juum Baye Mbar Faratal Alpha maa koy sant bu baax ak soxnaam muy Ndeye Diallo di sant waa gaale bi yëpp daal su ma limee damay juum ay Adja Faya xam nga yaa ngoone ñëpp daal bu ma limee rek damay juum mbaa dooma daal ay ñoom dëggan xam nga waaw di santaan nag sëñ Fall bu baax a baax borom sam-sam maa ngi koy sant bu baax sëñ Xaadim maa ngi koy sant santaan nag waa Mérina Sarr waaw jàpp nañ si làmb ji waa Mérina Sarr maa leen sant bu baax a baax a baax ak waa Ndangal ma xam nga ñoom Baboucar su ma limee rek damay juum mooy loolu ay jib ak baaraam bu ndaw aw ma seen fay booyee noonu lu nekk lañ def ci man barki alxuraanu karim mooy loolu waaw Fallou Thiaw maa ngi koy sant bu baax waaw sëñ Saliou maa ngi koy sant bu baax ak sama course nag Thier kooku moom bàyyi daf ne entraîné ba pare ekkati xaalisam jox nu nanu gaan mooy loolu ak sama doomu ndey Girif waaw sama doomu ndey Girif gis naa ni mu taxawee si làmb ji mooy loolu moom bàyyiwul dara lépp mu koy def waaw noonu la demee nag waaw comme noonu gaan beneen yoon mooy daax yaa ma gën a xam. kontaan nañ ci yow. waaw noonu la demee nag waaw incha allah.